asalaamaaleykum mbokk internet de la SSP TV ñu ngi leen di nuyu di leen di yar bu baax a baax boo leen xoolee actualité Sénégal fan yi li gën a fës ci actualité yi moom mooy audio yi nga xamante ni mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi ñu ciy dégg ki nga xam ni moom mooy Mamour Diallo di ci wax ak Adji Sarr lan moo waral coow li lan moo waral coow li Adji Sarr moom moo enregistré Mamour Diallo ñoom ñaar ñuy waxtaan. mais fan la histoire bi commencé ndax boo leen seetee au début nit ñi ngi doon wax ni ka yëf yi complot la politique la ku nekk yore sa làmmiñ di wax mais leerul woon ci bopp ñenn ñi amaana ñenn ñi gëmoon nañ ni carrément que ni Ousmane Sonko dañ ko doon jéem a tendre piège dañ ko doon jéem a comploter ba moom ci jëmmi boppam lii la wax nee na mbir mi complot la mais fan yii nii boo seetloo ba ci biir te boo dégloo audio yi di nga xamante ni liñ doon laam-laamee en réalité moom moo nekk li am ndax bu ñu demee ba Adji Sarr mi nga xamante ni moom moo doon wax ni dañ ko violé moom moo doon génn di wax dafa yàkkamte procès am ndax nekkul ci jàmm bu demee ba yëkkati téléphone am di enregistré Mamour Diallo di enregistré ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jéem a défendre y a quelque chose fa la audio yooyu jógee lan moo waral loolu noonu yëpp ñu leeralal leen ni Adji Sarr ay jamono génnoon na fi di wax ba wàcci Baye Niass bi mu ko defee ci la taalibe Niasseen yi génn dal ci kawam ci la ki nga xam ne moom mooy Baye Mbaye Niass ñu koy wax MC Niass génn ne leen génn di défendre Adji Sarr ci la amee occasion nag jéem a rapproché wu Adji Sarr di waxtaan ak moom waxtaan boobu noonu mu doon sikk ak Adji Sarr di wax ak moom par téléphone ñoom ñaar aji ci la confié woo ki nga xamante ni moom mooy Baye Mbaye Niass ci la ko expliqué ci la ko wax yu bari ci la ko xamal ni carrément ci làmmiñu Baye Mbaye Niass moom mu xamal nañu ni aji nee na nekkul ci li mu nekkul dëgg maanaam moom li mu doon def wala li mu doon waxul woon dëgg yëf yi daal complot la bu ñu ko mënee dégg waaye lan moo làqatu ci ginnaaw audio yooyu noonu nga xamante ni ñu ngi koy laam-laami depuis boobu ba tey ñu ngi wax audio yi nga xam ni génnagul ba tey waaye lan lañu war a retenir ci audio yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg te tegaguñ ko audio yooyu génnagul mais bis bu génnee Sénégal dina tàkk lii la ñi ko déglu wax nee nañu audio yi bu génnee yuuxu dina jib fuñ ko foogewul ndax renversement de situation moo nar a am bu njëkkoon dañ daan jiiñ ni Sonko moom lañu tuumaal ne moo violé mais dafa mel ni renversement de situation dafa am maanaam Sonko mi ñu tuumaloon ni moom dafa violé mais cette fois-ci ñeneen lañu takkal ci viol gi maanaam Adji Sarr moo wax ci làmmiñu boppam que ni diw ak diw dañ may violé loolu mu génn ci làmmiñu Adji Sarr ñu jaarale ko ci audio yooyu nga xamante ni génnagul te ñu naan bis bu génnee dinañ xam fu dëgg gi féete léegi daal wax ji moom mooy ñi nga xam ne ñoo daan tuumalaate dafa mel ni que ñoom léegi ñoom lañuy tuumaal ndax temps yi boo xoolee actualité bi lépp mi ngi lalu ci audio yooyu noonu nga xamante ni génnagul audio yi génnagul yi nga xamante ni moom nee nañu dañ koy téye ndax bëgguñu buñ ko waxee bu ñu dugalee audio yi nit ñi dégg ko dëkk bi dina tàkk waaye li jaaxal nit ñi ba jaaxal nit ñi nag moom mooy audio bi nga xam ne dafa fuité boobu ñun ñëpp dégg nañ ko audio bi nga xam ne 18 minutes la mais feewu audio bi dañ ciy dégg Mamour Diallo di wax ak daam boobu Viviane ginnaaw ba mu ne ñi nekkoon ci néeg bi génn leen Viviane di ko wax ni ma bàyyee leen ma taalal la clim wala ventilo mu ne ko soxlawuma clim soxlawuma ventilo sama téléphone sax dama koy fay balaa ñu may déranger lan moo xew ba ñëpp génnee bàyyi Adji Sarr ak Mamour Diallo kese ci biir néeg bi lan moo xew foofu noonu ci ñoom ñaar diggante est-ce que day confirmer li nga xamante ni moom la ñuy ne moo xew ci audio yi nga xam ni génnagul te buñ ko génnee dëkk bi dina yëngatu
dañuy laajte rek question lañuy posé wu en tout cas yëf yi daal dafa mel ni daal li ma waxoon sànq renversement de situation moo commencé am ci diggante coowal diggante Adji Sarr ak Sonko en tout cas temps yi dëkk bi yëngatu na dëkk bi nag li ko yëngal lenn rek la moom mooy audio yi nag nee nañ dinañ ko génnee mais dafa am lu ñuy xaar li ñuy xaar nag moom mooy ah lan lañu war a xaar lan lañu war a xaar sax pour audio yooyu génn ndax audio yooyu il faut mu génn ndax bu génnul am na ñoo xam ne ba tey daf yëf yi leeragul seen bopp certes ñi nga xam ne ni ñoo ngi xalaat bu baax a baax moom leer na nañ seen bopp waaye man li ma ci gën a jaaxal mooy ñi nga xam ne dañ leen tudd ci mbir mi ndax Sonko lañ tuumaaloon ni moo violé mais Adji mi nga xam ne dafa wax ci làmmiñu boppam que ni diw ak diw ak diw ñoom dañ maa jël di ma jéem a sàkku wala dañ ma doon violé renversement de situation am na ñiñ ci takkal ñëpp complot bi dafa mel ni ka daal yëf yi daal yëf yi commencé na jaaxal ñu bari li olof naan yuuxu jib na fuñ ko foogeewul yuuxu daal dafa mel ni dafa jib fuñ ko foogeewul woon